zone rouge bi nga def nga wone fii drapeau Sénégal ak le parti PASTEF tey ñu nekk fii Grand Théâtre National Doudou Ndiaye Coumba Rose léegi si le 7 bi journée des martyrs madame noo jàngatee journée des martyrs bi. Plein d'espérance te gëm nañu ni justice dina am ñun kontaan nañu tey l'excellent discours de notre cher leader Ousmane Sonko le président du parti PASTEF les Patriotes parce que toog nañu mel ni 2 ans ñu xaar justice pour nos martyrs ku mel ni man samay abonné dañ ci dee ku mel ni man samay modérateur dañ ci dee parce que ñun diaspora bi man dama bokk si diaspora bi ñu def live everything guddeeg bëccëg ñu am si suñuy xarit suñu am di jàmm ñu dee si am samay ay combattants yoo xam ne dañu am séquelle dañoo bëgg nag justice def liggéeyam que justice soit faite que justice bi yëngatu mais Ousmane Sonko tey daf ñu jox courage daf ñu jox benn espérance boo xam ne mu ne la justice dina am teeg leen rek mais dinañu liggéey balaa ñu liggéey dañuy xam bu baax kii mooy kan ak kii mooy kan balaa ñu leen di jàpp mais ngir yàlla nous voulons la justice et justice pour mes martyrs surtout mes martyrs xam ngeen ni bu baax ni ma sonnee si martyrs yi xam ngeen ni bu baax ni ma sonnee famille des victimes yi xam ngeen bu baax ni ma sonnee samay prisonniers politiques yi donc man aw ma dara lu may laajte loolu justice pour nous. c'est-à-dire Safi bu soldat bu Ousmane Sonko de Pastef Italie Rome. donc Pastef Italie Rome la woon moom muy wax ne day réclamer justice. zone ne yow da nga nekkoon ci kaw di wax ak patriotes yi. mais y avait un malentendu entre vous quoi. voilà ñu bëggoon nga jox ñu des explications par rapport à ça. dañ leen di gërëm bu baax journée bi ñu ngi féliciter ñëpp ñi nekkoon ci comité d'organisation bi di féliciter ñëpp ñi nga xam ne man maay Djibi Mbaye je suis le coordonnateur national des victimes politiques c'est-à-dire que dafa tout fekkee dafay waral seede nga ci mbir te tey yaakaar naa bi madame la ministre Maïmouna Dièye bi mu waxee bu leen ñëpp dalaan nañ donte bu leen satisfairul tamit dalaan nañ parce que aussi nit tamit doo fekkee mbir ñuy wax nga bàyyi noonu wax ji jàll parce que tamit du yoon parce que ñun tamit dañoo fekkee affaire bi du affaire benn nit du affaire benn ministre comité multisectoriel lañ ministère yëpp ñooy sot liggéey bi ministère de la justice dañ ko soxla santé éducation ñëw ministère yëpp lañ soxla ñu sotandoo liggéey pour mun ko régler mais c'est pas un problème de benn ministre te ki ñu koy def jigéen la ba pare détenu politique la jigéen la te détenu politique la man nag moom yàlla moo ma bindee noonu sama nit du ma ko mës a bàyyi du ma ko lâché du ma xas si biir mbooloo. gis na yow da nga am ay des relations inébranlables avec madame la ministre. relations yi noonu est-ce que mën nga inébranlables sax ñi ngi koy déggee rek laa koy déggee ñi nga xamee laa ko xamee yàlla seede na ko mais xam naa ne c'est la première femme de Pastef loolu laa ko téyee ñaareel ba dafa dugg kaso comme ñun ñetteel ba dossier bii ñu ko jox dafa lourd premier ministre tax say tey toog na def na discours mais ba tey am na loo xam ne lu bëri après lay xew mënagul rek xam nga lu ma la wax dossier bi moo lourd dossier bi mbooloo ñoo koy sot du benn ministère rek moo koy sot loolu tamit fallait que ñu préciser ko taxaw tey leer na seen bopp tey parce que tamit affaire li am ba des mooy ñun victimes yi ñun tamit bu ñuy dañoo bokk ci projet bi moo tax dañ ko war a aar yëkkati ko projet bi demagul parce que suñu objectif mooy yóbbu Sonko doon président mais objectif bi ne eggaguñ ci nag te loolu dañ ko war a bàyyi xel seen i analyse. d'accord monsieur Boga ñu kontaan ci yow trop léegi dañu jël fii benn interview kii moom dama koo xamee sama nit la sama waay la muy Moussa Sylla mu nekk ex détenu politique je crois que mag moom dañ doon nekk sur le terrain waaw yow moom xamee naa la bu baax ex détenu politique nga ñëwoon tey ci le 7 bi journée des martyrs bi Moussa ñu ngi lay bàyyi nga nuyu am di jàmm yi wax ñu lan nga gisee journée le 7 bi. waaw journée le 7 bi dañ ciy kontaan di si am tamit ñaari xalaat ñaari gis-gis benn bi kontaan nañ si discours pro lu mu wax rassuré waat nañu mais beneen bi tamit dañuy am lu ñu métti suñu gisee ku mel ni Maïmouna Dièye koo xam ne tey mun naa ne entre Grand Yoff ak Patte d'Oie laay milité nekk président cellule Patte d'Oie comprendre Maïmouna Dièye nekk suñu coordonnatrice ñu dénk lu mel ni ministre boo xam ne moo géré victime yi ak ex-détenu yi ñu gis ay ex-détenu yoo xam ne tey ba léegi seen 500000 jotuñu ko ñu gis si ay victimes yoo xam ne ba léegi fajuwuñ man ma jege Maïmouna Dièye yore numéro am ay dossiers yu mu ko jox ma gis mu négliger ko ba keroog ñooñu seen am ay difficulté yooyu du ma neex kon tey su ñëwee fii nii Ousmane Sonko la gars yi rus ba tax gars yi def ñu lu ñu bëgg a def mais gars yi dañu ko naroon yuuxoo tey. donc yow da nga contacté Maïmouna Dièye directement am ay dossiers yoo xam ne jox nga ko mais dossiers yooyu daal moom daf koy négliger jusqu'à présent. mun naa si wax pas mal des dossiers ñu fa ex-détenu yi mun nañ ma seere. ex-détenu nga ñoo xam ne dama nekk ex-détenu jege Patte d'Oie ku si am problème ne ma comme yow sa Maïmouna Dièye sa commune la nekk daa la jox sama dossier mais su ma ko joxee dama gis ni da koy négliger négligence boobu noonu lu am la ñii nag di wax ay genre gars yi ñëw taxaw fii lu mel ne ay jimbay affaire yooyu ñooñu
peut-être ñu ngi jege Maimouna Dièye ñu ngi bëgg lu ko neex ak xaalis bi lay jox ak affaire yooyu mais ñun loolu animé wuñ yow xam nga ma yow patriote bu mag nga yàgg nañ ànd si combat bi yàgg nañ xeex man dëgg ma ñor waxalu ma sama bopp su dee man sama bopp maa ngi liggéey maa ngi sutura mais nañ jël victime yi nañ jéem a xool victime yi wala ñoo xam ne tey seen liggéey dafa yàqu ñu jéem a fexe delloowaat leen seen liggéey ñu soxla financement ñu financé leen kii mun naa joxe ku mel ni Lamine Sonko mu ngi nii buñ ko jàppee jàpp nañ ko lu mat xaw ma 6 mois ak lu teg comprendre nga liggéeyam yàqu lépp yàqu ay DER ñu ngi financé gars yi di financé ñoo xam ne du ñu ay patriote nañ jël patriote yi ñu doon xeex si combat bi ñu financé leen ñu mun a dellu seen liggéey parce que dañoo am ay jabar ak ay doom man loolu laay xeex te loolu laay yàgg xeex nañu jéem a gëstuwaat victime yi jéem a xool nan la leen jàppalee bañ delluwaat seen liggéey ñu bàyyi tappale bi te bàyyi nguuru bi dafa bëri man loolu laa doon wax rek. merci beaucoup mu doon Moussa Sylla di ex détenu politique léegi dañuy xoolaat beneen interview yow yaay Lamine bu Sonko waaye booy xaar ki ñëwal nii Lamine Sonko looy wax ci bés bi la journée des martyrs bi. waaw bés bi Ousmane son excellence ministre PM daf ñoo gën a ñaaxaat rek ñaaxaat la mooy boo xamante ne remobiliser waat ñu won ñu ni yoon bi fii la donte am na ñoo xamante ne dañoo bëgg a teggi yoon wala am na ñoo xamante ne teggi nañ yoon mais teg nañ ñu waat ci yoon bu leer yoon boo xamante ne amul benn lam-lamee parce que nit ki moom sa guide wala sa ki lay diriger bu la tegee ci bu la waxee rek war nga dégg te jëfe ko te ñun Ousmane daf ñoo doy boo xamante ne fépp waaw ñun ay ex-détenu lañ ex-détenu yoo xamante ne waxuma dañ ñu fàtte mais négligence bi dafa am waaw wax nañ ñëpp ñi gaayul ñi wax. mais négligence bi am na mais tey Ousmane Sonko wax na leen ne la lenteur des dossiers du ci moom mais ci justice bi la wala yenn affaires yoo xam ne dañ ko war a régler war a am ay preuves palpables. waaw donc kon négligence war tam foofu. yaakaar négligence totale bi justice bi la. waaw parce que c'est très lent. waxuñu nag teg ko pression boo xamante ne dafa war a def lu mu warut a def mais c'est lent lenteur bi nag lañ bëgg a dindi donte wax nañ ñu loo xamante ne dégg nañ ko fii mënatuñoo teg pression justice mais lenteur bi foofu la justice bi la nañ xool na lañ koy mën a réaménager ñu dimbali ñu. am na ñoo xamante ne ñu ngi souffrir donte jërë ngeen jëf. d'accord mu doon Lamine bu Sonko muy ñaax justice bi pour mu baral loxoom ci nga xam ne mooy ñoom ñi nga xam ne ñooy ex détenus yi donc dañuy jël fii suñu benn yaay booy laaj ko moom nu mu gisee journée le 7 bi muy journée des martyrs fii nga xam ne moo di Grand Théâtre National Doudou Ndiaye Rose donc madame nu ngi lay nuyu di la jaajëfal di la laaj ñoo gisee bés bi. salaamaaleykum wa rahmatulah maa ngi tudd Linguère Wali Ndiaye di coordonnatrice su Pastef Mboula dans le département de Linguère nekkoon nag ex détenu voilà ci répression sanglante yi nga xam ne moom la fi Macky Sall defoon ñu wax ne ñu ngi koy rafetlu bis bi ñu ngi koy rafetlu li ñuy jooy rek mooy yéex a am gi mu yéex am parce que ñun dañoo yaakaaroon ne tey jii bi président Diomaye ñëwee ci nguur gi li ñu waroon a njëkk a def mooy lijjanti li nga xam ne moom mooy kaaw ex détenu parce que anglais dafay faral di wax ne no justice no peace il ne peut pas y avoir de paix sans justice et que lii du affaire vengeance du affaire dara mais plus jamais ça lañ bëgg xale yi bu ñu jógee tey jii di xeex révolution ba révolution boobu am ñu xool ne lii ñuy xeex nii jaaduwul ñu xeexu ba pare su fekkee dañ caa am ñoo xam ne dañ leen a boom wala ñii ñu teg leen injustice wala nangam dañoo war a réparer injustice boobu kon nag lii lu ñuy rafetlu la di wax ne bëgg nañ aussi rencontre yi di gën a bari ak le pro parce que dafay dalal suñu xel ndax xale yi lii rek lañ bëgg suñuy rencontré n'est-ce pas le pro di muy dalal seen xel di wax ak ñoom sax ñu di leen expliquer fu liggéey bi toll ñoom dañuy comprendre mais li ñu doon dénoncer xam nga mooy lan mooy lenteur yi ba pare inaccessibilité n'est-ce pas de certains leaders ak certains ñi nga xam ne mooy certains ministres ak certains DG ak certains PCA yi nga xam ne ñoom ne ci parti bi lii moo indi woon frustration bu métti bi ba pare ñu am ci ay cas yu grave yoo xam ne seen affaire dafay yéex trop te ñooñu il s'agit n'est-ce pas de ce qu'on appelle de vie ou de mort. mais yow kon comme jàpp nga ne tey rencontré ngeen monsieur Ousmane Sonko jàpp nga ne jafe-jafe dina saafara wala. incha allah jàpp nañ ko parce que moom comme niñ ko waxee rek dafa am discours boo xam ne su ko waxee rek ñun daf ñuy apaiser te xam nañ ne du tricher dañoo mel ni moom ndax moom lu mu wax rek dëgg la ci moom dégg nga ko nee na bañul ku ko mere waaye ku koy mere na nga ko mere si dëgg ñu nit noonu la ñu mel moo tax bu ñu tenir un langage de vérité waaye wax ñu fan la liggéey bi toll que ne xale yi seetaanuñ leen benn yoon de dafa fekk ne affaire yi état moo yéex wala affaire ministère bi à chaque fois dafay am lenteur yu ci am wala nangam suñu ko tenir rek xale yi comprendre ne ñii kat fàttewuñ leen benn yoon rek du am problème mais xale yi xam nga lan moo taxoon ñu frustré mooy ñoom dañu jàppoon ne am na ci ñoo xam ne dañ leen a fal ba ñu ñëw ci pouvoir bi ñu toog ñoom di nguuru bàyyi base bi te looloo am li nga xam ne mooy
base Pastef nañu gën a redynamiser les troupes gën leen a jox cër xam nga muy ñaan muy ex détenus yi ak ñi nga xam ne mooy les coordonnateurs communaux maa ngi lancé waat appel ci loolu ñooñu ñooy saxaaba projet bi président Sonko nee na président yonentu salaa salaam lay roy ci li nga xam ne mooy politique kon nag saxaabay projet bi mooy ñi nga xam ne mooy ex détenus ak ñi nga xam ne les coordonnateurs communaux la nga xam ne ñoo dem jusqu'au fin fond du Sénégal jaay projet bi sénégalais yi tegal cellules yi teg yëpp ba mouvement yi mën a jub kon ñooñu nañ leen gën a gëstuwaat lépp lu ñuy def nañ commencer à la base le développement c'est de la base vers le haut c'est pas du haut vers le bas te li ñu gis mooy haut lay commencer wàcc suuf alors que du noonu parce que impliqué wuñ coordonnateurs communaux yi du bu fekkee ne dañuy woote yenn yi duñ leen jot dañoo dagg link bi nga xam ne moom moo amoon ci yow loolu nag lañ bëggoon ñu suudewaat ko teg ko information buñ soxlaatee wala leneen luñ soxlaat kon niñ ko daan defee ci xeex bi ñu woo base yi n'est-ce pas base bi laaj leen seen xalaat ñu joxe seen i xalaat. merci beaucoup madame. kon mbokk yi ñu ngi woon fi nga xam ne moo di Grand Théâtre National de Dakar Doudou Ndiaye Coumba Rose ñu ñëwoon ci bés bi nga xamoon ne jagle nañ ko martyrs yi ak détenus politiques yi mu nekkoon le 7 décembre 2025 jël nañ arrivé au PM monsieur Ousmane Sonko le président du parti PASTEF mais aussi jël nañ pas mal d'intervenants yi nga xam ne ce sont des autorités yoo xam ne ñëwoon nañ ci bés bi ñenn ñu ci àddu di réclamer justice di réclamer aussi ñi nga xam ne ñooy les détenus politiques ak ñi nga xam ne loolu ñooy mooy les martyrs ñu soulever seen dossier le plus rapidement possible le PM moom mu tontu leen ne leen bu ngeen gisee lenteur justice beeg yu demee noonu c'est que mbirum état du doxee noo xam ne da ngay ñëw a ñëw rek def lu la neex loo gis dafa am yoon dafa am da nga war a am ay preuves yu leer ay preuves yu palpables yoo xam ne da nga koy teg ci dossier yi parce que mënoo jël nit rek taxañ ko rek yóbbu ko prison to amoo ci loo sukkandiku pour yóbbu ko fi nga xam ne moo di prison donc mbokk yi mu nekkoon li nga xam ne Amine TV ñëwoon na tey fi nga xam ne moo di Grand Théâtre pour jukkil leen li nga xam ne xew na ci journée le 7 décembre bi ñu jagleel ko les martyrs et les détenus politiques Amine TV di leen di jaajëfal di leen di remercier ba beneen yoon ci beneen événement wala beneen émission des 3D wasalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.